booy dañ ko tëb tournoi bu mag barke alxuraani karim 3 jours une semaine 3 jours la def saa waay nee na ay tournoi la jël. Père Biram tournoi Saloum ak Ngoundiane bokkul Saliou 3 combats ngay bëri dem final garmi dama lay daan nga ñëw 3 millions Ngoundiane ma daan la am na 3 millions barke laajal gars yi ñu wax ak moom nee na tournoi Saloum 3 combats laajal gars yi man séeréer biir laa kii moo mu taxaw ne man du ma séeréer te suñ ko xëccoo maa koy jël kii maa ko gën a doon séeréer téeméeri junni yoon sama maam sax ay séeréer lañ man dégguma sax olof bu baax maa ko gën a doon séeréer fuuf saa yi nee na li ma la gën a doon séeréer Biram affaire bi séeréer la pël la loolu amul problème en tout cas daal li may wax mooy may sant sama ñaari waajur di sant waa Caakiri Mbusnaa Cangaay Njaag yëpp di sant li ma la wax rek combat bi moom ma ko maay bëri maay daan waaye Ndiak Sarr moo ko moom bàyyi naa ko moom marché bi tas kan ngay woo kii du àndalewul est-ce que mun naa la ñaan leen ñu soufflé fi combat bi tuuti rek ma woon ko ma am lu ma fa woon loolu de mu ñëwee fii léegi ma duma ko naan ko maama lee sëngi fi dama pare combat bi dama ko waaj ñoom gars yëpp ñoom Faluma Ngaj waaw sama père gars yëpp père laay Kër Massar suñu maire Mamadou Thiaw groupe ci laa bokk aw ma seen fay waaw nañ ñëw jàpp ci combat bi kii nii tayewuma ñoom ay ca wootel ñoom daasey Italie gars yëpp jàpp nañ ci combat bi nañ ñëw ma duma kii daan ko léegi kan ngay woo ah kan ngay woo waaw maa ngi woo sama supporters yi yëpp sama fan Hamza Ndiol Séeréer ak Caatu Beer ana Ndiol Séeréer Ndiol Séeréer ak Caatu Beer kii du mbër yaakati waaw kon na dem jëli mbëri dégg waaw maa ngi sant yàlla nag di julli si yonente bi di gërëm sama ñaari waajur bu baax waaw di sant sama sëriñ Mourtala Saliou bu baax yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu toog ba doon xalifa waaw booy bi nag li ma koy wax bëriwul kii nii kii du mbër kii xam nga lan mooy bëreem kii mbëru naax la naax rek lay bële bu la rëccee mënu la daan kii fii laa koy seetaan la 5 millions yi passé kii premier tour lay daanu kii du mbër kii naax lay bëre bu la rëccee mënu la daan kii dinaa ko dóor père ba mu furi billaay wallaay laa la wax yaakati dégg nga ginnaaw bu ma sant yàlla di julli sonde bi sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa yàlla na ko yore yërëm xare ko àjjana du fi nuyu ñu fi teew ñëpp sama grand yi champion yi fi nekk ñoom ñëpp maa leen di nuyu bàyyiwuma kenn du nuyu ñoom monsieur le maire du nuyu promoteur bi monsieur le maire dama lay lancer benn appel pour nga jàppale promoteur bi kii ku soxla jàppale la borom baax la gaynde la bés bi yàlla na si réussir barke Seexul Xadim barke maam Cheikh Rafal ma yaakaar sama xol laa ko tibbee moom laa koy ñaanal monsieur le maire jàppale ko bu baax parce que jeunesse la te bëgg na Ngoundiane lii nii rek wane na ko barke Seexul Xadim man ma dama kontaan maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ku fi teew sama grand yi mu àndal su ma limee may juum sama kosu Ndiak Sarr di nuyu gars yi fi teew yëpp waaw sawaay moom lu ma koy wax bëriwul comme nee na du ma mbër ba la 2 na taxaw waaye fu mu nekk dinaa ko ñef-ñef yu métti maa la bu doole barki Seexul Xadim kii liggéeyul yow liggéeyoo am na loo ma waxoon suñ première signature mais li ma gis yow nii man doyum barki Seexul Xadim fu mu nekk dinaa ko duma dinaa ko daan te bu taxawee dinaa ko dóor mu daan
total dañu am problème bu temps woote. loolu ay taxaw naag taxawul loolu jarul wax loolu li na leer dimanche bii di ñëw bu dellu see loolu soreetul ay taxaw naag taxawul loolu kan ngay woo. man maa ngi woo waa Casamance sama dëkku yaay maa ngi leen di woo sant sama maam di sant ñëpp samay nijaay maa ngi leen di woo ñoom nijaay Babou ñoom Mori yëpp maa ngi leen di woo sama gaay yëpp waa Inte 5 waa sama gaay yëpp maa leen di woo ba 3 waaw maa leen di nuyu ñoom yëpp sama mafia bi maa leen di bëggee mafia total bi gaay yi toog yëpp maa leen di bëggee bu baax sa waay nag li ma koy wax bëriwul leena fu ma ne dina ma fa jëli bu bés ba billaay wallaay bu arbitre soufflé kii balaa muy ñëw ma dal ci kawam. yaa xa di woote. waaw man maa ngi woo sama mbokk yëpp di woo mbokk Ngunjaan yi fogole séeréer mi xesim na nuun mo séeréer ref na me xooyang pour garo damtam no combat ne ma fo koye a maya fa lay trop pour fi anin bagage Modou ñaano xene mi waagin mi xubil doole billahi ma daan ko jël bu reel di woo sama mbokk yi di woo ñoom monsieur le maire di nuyu gaa yëpp ñu ñëw jàpp si combat bi waa Liberté 4 bu ma jógee maa leen di woo si combat bi bu baax a baax ñu ngi may jàppale nag mais nañ triplé waa Liberté 4 nañ triplé ñoom monsieur le maire bàyyiwuma kenn mais tamit monsieur le maire à chaque fois maa ngi lay wax loolu jàppaleel sa waay na jàppale promoteur bi. benn premier tour. ah yow kii man ngay waxal de. man ngay waxal de dugal ci kii bi dugal ci YouTube bi. waaw YouTube ba mu fees del. waaye doo fa dara. YouTube bi maa fees del. 3 combats nga bëri yow 2 combats nga bëri xaw ma benn combat nga bëri. barki Serigne Touba Mbacké. billahi wallahi ah. dama man la jël dem doo jël doo dem. man la jël dem borom fukki kaar yi man la jël dem borom fukki koor yi 7 combats 7 victoires. doo jël doo dem. merci 7 combats 7 victoires. 7 victoire borom fukki kaar yi am 2 victoire ngay noonu. borom fukki kaar yi. ñii moom yow xool ngay waxee instant yi. non ñii moom maam les dafa mel ni bul soxor dugul wax nañ ko. bu suur ba ma la yanuwul daanu ma la. jël dem kan ngay woo bu suur ba. bu suur ba maa ngi woo waa ginnaaw ma sant yàlla julli si Yonent bi di sant ñi fi teew yëpp. kuluku yu mbër maa ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm. waa Taset. aw ma seen fay. maa ngi bëggee sama gaay yi mandal ku su mel ni Jonas Dame Sey Ablaye sama rak ñoom ñëpp maa ngi di bëggee. waa Taset aw ma seen fay monsieur le maire. aw ma fayam. Taset Xaban Kër Seex Pameen Kër Dambor aw ma seen fay Sangaan olof Sangaan séréer Mbambara Serif Kër Kaang Mbusnaax ñoo ñëpp maa ngi di bëggee di leen woo ci combat bi. Aline Sarr maire Noto man dinaa la seet si combat bi. doomu Sangaan la doomu Mbambara Serif la doomu Kër Kaang la xaj na dañoo xamanteegul yàgg naa faa ñu di la seet si mënu ma laa gis bëgg naa nga jàpp si combat bu baax. merci. Benteñe. maa ngi sant yàlla bu baax di gërëm waa Ngunjaan di gërëm samay ñaari waajur di sant waa Ngunjaan bu baax di ñaanal ñëpp jàmm man xam nga lan moo métti ah. Ousseynou dama ko sonal ci benn côté quoi. ndax avance bi dafa toog lu yàgg xoolal moom lu mu lakk ci crédit ak lim ma jox avance benn la di woote rek kii dama koy sant xam nga lu tax. man dama naroon toog làmb ji ma dem jour ba ñu jox ma victoire dama wër adversaire ba sonn kuñ ko jox mu bañ. xam nga lan mooy problème bi man man dama gëm sama bopp de xoolal dama mën a bëre kii nii dañuy teg 5 minutes ñu xeex ko kii ragal la jaay taar la. barki alxuraan gi du xeex ak man. billaahi bu xeex ak man ma dóor ko mu daanu. dégg nga yow Ngunjaan amul ragal de. yow yaay ragalu Ngunjaan yow yaay ragalu Ngunjaan. barki Serigne Touba Ngunjaan amul ragal. yow sa bët yi ku la xool doo yam ne ragal nga. merci xam nga. gis nga. ñoo ngi ci problème mu temps bàyyil mu woote. maa ngi sant Ngala. Ngala maa ngi koy sant di ko gërëm. combat bi mu taxee ba léegi sama lépp moo ko yor. waa Thiès igri muusante aw ma seen fay maa ngi sant di leen gërëm. waaw mais woote leen. waaw baa ma woote maa ngi woo sama dëkk kër ñoom yaaya waa Taset maa leen di woo ci combat bi maa ngi woo waa Mbuufu Ingolaar waa Ngaj sama yaay foofu la jógee Mbuufu Ingolaar waa Ngolaar waa Ngaj waa Jaag waa Ngunjaan yëpp di woo monsieur le maire mu jàpp ci combat bi le futur maire Assane Sène
waaw na jàpp ci combat bi waaw ñu ay doomu Ngoundiane lañ ñu ngi góorgóorlu kii nii jaay taar la kii wax la ci am combat bi wax la ci am billahi man maa la wax lii yow da nga may fekk adressé ngo da nga ma fay fekk ñi ko gën a diis gën ko wex fuuf laay jàppanteel di leen defar bagage wuyu adressé ngo benn la final moom Toubacouta tuuti Toubacouta rey ko yóbbul ma leen tuuti Toubacouta rey ko